xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. barki démb di woon le 1er mai di bés bi nga xam ne moom lañ jagleel képp kuy liggéey ci àdduna bi amoon na akub ndaje bu jaaroon ci diggante gouvernement bu bees bi ak syndicaliste yu nekk ci réewu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci patronat bi ci réew mi di Sénégal. si li ni mel nag ci ndaje loolee di doon jaar ci diggante gouvernement bi syndicaliste yi ak membre patronat bi signé woon nañ fa benn pacte de stabilité sociale bi nga xam ne dina daal di may réewu Sénégal ñu daal di fiy toog lu tolloog ñetti at te benn syndicaliste du fi daal di décréter grève maanaam syndicaliste yi ci pacte de stabilité sociale bi nga xam ne démb daal di nañ koy signé daal di nañuy garantir lal gouvernement bu bees bi que ne dañ toog lu tolloog ñetti at ci réewu Sénégal te lépp lu jëm ci grève kenn du ci yëy waaye tamit kenn du ci yàbbi ndax dootul amati ci réew mi di Sénégal. ci syndicaliste yooyee nag teewe woon ba daal di signé jëmale ko ci pacte de stabilité sociale boobee mun nañ cee lim kii di Mody Guiro mun cee lim Yvette Keita mun cee lim Cheikh Diop mun cee lim kii di Elimane Diouf waaye tamit ñi nga xam ne tamit dañoo bokkoon ci patronat bi mun nañ cee lim Beydi Anne mun see lim Issa Mboup mun see lim Mbagnick Diop waaye tamit mun see lim kii di Idrissa Diop. ba tey si li ni mel président de la république bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bi di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo doon présider cérémonie bi xamaloon nañ syndicalistes yi ak membre patronat bi que ne bépp engagement bi nga xam ne régime bu bees bi daal dina koy jël ba li ni mel daal di sabab ñooñee di ay syndicalistes ak ay membre patronat daal di signé jëmale ko ci pacte de stabilité sociale boobee ne bépp engagement bu ñu daal di jël dinañ ko daal di honorer te tamit dinañ daal di fexe bépp syndicaliste bépp ministre bu bokk ci gouvernement bi daal di lay ubbil ay portam ngir bépp revendication boo bëgg a daal di am ñu daal di ciy taxaw ba li ni mel ñu daal di koy fay balaa sax muy daal di tàkk ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.